salaamaaleykum monsieur Diallo ñu ngi lay nuyu di la ziar. soxna si ñi ngi leen di fay. tey nag dañu bëggoon aborder ak yow benn sujet boo xamante ne dafa xaw a délicat nag sujet bu sensible muy jigéen ñi nga xam ne dañuy nekk ci néegu sëy seen xel di nekk si yeneen i góor ñu bëggoon xam yow ban jàngat nga ci am. dañuy njëkk jéggalu ndaxte tey thème bi dafa nekk thème bu diis lool ñuy jéggalu bu baax waaye xamle mooy tax ñuy am sañ-sañu di gën a xuus di gën a yokk suñu waxtaan ndaxte jubluwuñ ci dara lu dul yokk xam-xam ak bokk kook doomu aadama yi bu ci alxuraan wax mooy innal burda wahid dafa am benn jigéen bu demoon seeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gën di mindeef man de heure bu ma nekkee suma borom kër suma xel day xemem beneen góor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu dafa nekk lu xaraam te dinaa la ci yokkal beneen mbir yaakaar nga ni sa jëkkër ngay sëyal waaye xemem ak xalaat boobee nga am ko ci beneen góor tax na ni que même su ci doom juddoo doom jooju noonu dañ koy considérer comme doom bu xaraam. léegi loolu monsieur Diallo lan la ci l'islam wax. dafa xaw a sensible waaye alxuraan daf ci wax si l'un de vous voit une femme qui lui plaît qu'il aille échanger avec sa femme car l'organe sexuel est le même et les deux femmes le possèdent c'est vice et versa mooy yow mii di jigéen soo demee ba xemem beneen góor da nga war a dem wax ko sa borom kër waaye sa borom kër moom it su génnee ci biti ba xemem beneen jigéen dafa war a ñëw ci yow yeggee la ko ngeen échanger ci waxtaan ci ba tomber d'accord pour nga mën a takk kooku mu nekk wujjam muy ñaareel su dee jigéen la su dee dem nga ba sa xel sori ci moom nga tàggoog sa borom kër ñaan ko baat dem sëy ak keneen. nekk na thème bu sensible waaye comme li ma jotoon wax rek ci njëlbeen luñ ci taxoon a jóg mooy ànd ak yéen partager ci xam-xam bu ndaw buñ ci jotoon am ak ci gëstu bu ndaw buñ ci jotoon xam ñu ngi leen di sant encore une fois de plus di leen gërëm yéen aussi ci coono bi ngeen di daj pour askan beeg ñëpp di gën a mën a xam àddina. mooy ñaar fukk ak juróom-ñeenteeli épisode bi xam naa ni nag fii la ñuy tàggatoowee ak yéen ba déwén incha allah di ñaanal waa groupe seen bataaxal gudd fan ak wér gi yaram di ko ñaanal Sénégal ñëpp yaakaar nañ ni que ren li ngeen fi joto dénk ñu ànd ci waxtaan bi ak El Hadj Baba Sy ak imam Babacar Samb ak man mi yaakaar naa am ngeen ci satisfaction ñuy ñaan yàlla déwén incha allahu àndaat ak yéen ci darajey rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waa groupe seen bataaxal yépp ñu ngi leen di gërëm di leen sant ba déwén ci weeru koor gi ak waxtaanu koor bu bees asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal di la jox dig daje nag beneen bés ak beneen thème.